maman tey ñu ñëw pour waxtaanee benn sujet bu xaw a sensible. sujet boo xamante ne instant bi mi ngi def buzz ci réew mi. muy affaire kas wàllu waaso géwal ak géer ak ñeeño ak bi nga xamante ne coow li bari na daal ñi naan maa gën géwal yi naan maa gën géer yi naan maa gën ñeeñooy noo koy dundee. gàtt xel rek nga ne la nga ci yàlla. dëgg la waaw bu jigéen gàtt xel kese fii kenn gënul kenn. kenn gënul kenn ku jàpp ne yaa gën ñëpp ndax nga sa bopp waaw ba pare tamit dafay jëm ba ci ndeysaan bu la nit ëppee moyen sax benn situation bi da ngay mujj xeeb sa bopp tudde ko borom barke bi comprendre nga ndax am na doole wala borom lam bu diis bi kenn gënul kenn gis nga borom mbaat mi ñu tiim te kenn xamul fu mu ne na ngeen jàpp ne mooy star bi moo mën moo xam te mooy def te moo gën ñëpp waaye li ci des kenn gënu fi kenn géwël baag ñeeño baag tëgg baag lawbe baag géer ñooyam képp dafa am loo xam ne cosaan la woon rek ca démb mais ñun dañoo war a delloo suñu xel ndax loo xamante yow boo duggee ci diine ji fekkoo ko fa yàlla bind ko fenn xamul géer ak géwël mbirum àdduna la ñu yem ci nga nañ ko oyofal man de sama géwël gi ma toll dama cee kontaan de su ma naan la géwël laa sax nga gis muy suur yi damay ree parce que géwël laa te dama koy dund dama koy sentir kon nag ku xeebul sa bopp kenn du la xeeb mais yow ku jàpp ne yow bu la nit ne maa la gën nga jàpp ne maa gën ñëpp dangay daal di noppaleeku ku nekk yow sa bopp doy na la géwël ba lam nekk neex na ko ñeeño ba lam nekk neex na ko waaye bu kenn jàpp nag ni yaa gën kenn ñu ñëpp a yem ci yàlla amul géer amul géwël waaye génération bu bees bi dama leen a fan ci loolu ñoom dañ ko ñëw faxas dindi nag teg na le ñoom amour la ñuy dund mbëggeel dama lay nopp sa yëg non wàññeeku na nag wàññeeku na de taw bu jigéen affaire géer ak géwël wàññeeku na bu baax gaa yi mën a wax ni di wax rek waaye bu njëkk la gënoon a pire danga daan am sa copain bëgganteeg moom bay bëgg a sëy ak moom mu ne la carrément kii tëgg la du la takk bu yebu nga génn sa xel ci moom te boobu xale yooyu amuñu woon fit comme tey dangay tere géwël bi ñeeño bi wala nga tere géer bi ñeeño bi wala nga tere géer ni ko kii géwël la du ma la ko may mu volontaire sëy ci far foos mais am na nag ñoo xamante ni xalaatuñoo am faru tëgg ba cay sëy am na ñoo xam ne xalaatuñoo am faru géwël ba cay sëy comprendre nga ñoom xalaatuñ ko ne xam ne buñ ci duggee tam duñ leen ko may am na famille yu koy dund mais xale yu bees yi wàññi nañ ci lu bari léegi nobante sëy leen toll mais nag ni ñu koy sëy ci théâtre yi muy wër am na de am na ñu koy dund ba léegi. fa laa bëggoon ñëw si théâtre boobu ngay wax benn série bi ñuy gis mu tudd Bété Bété dégg nañ ci wax yi ñu ciy wax ki naan tëggu xaraam ngeen baal ma ci kàddu bi ñi naan géwalu xaraam est-ce que tamit d'accord nga ni théâtre rek war naa tax ñu utiliser terme yooyu moo yooyu. waaw parce que loolu ñu utiliser la moo fi am. mais ñëpp a ngi kaas ne théâtre waruñu woon utiliser. moo yow dama bàyyi gars yi nañ. bu dee c'est vrai que moom la nit ñi. mais sa vrai googu noonu nañ topp série bi xam nga sumbul moom série bi moom talu cee jàmm ak jëkkëram benn yoon ndax waasu gi muy dund. est-ce que yaa ngi may déglu moom sumbulu moom théâtre bi moom am na ci fitna goo xam damay mujj sax ni kii maadu cardiaque ci série bi parce que day mujj metti ci moom tellement ko dara tegu ko loolu waaso bi muy dund sama deret moo ko teg loolu mais xool ko fi mu mujj film bi. mais moo bi muy utiliser est-ce que d'accord. mais moo boobu moo fi ne man tey bu ñu doon xuloo man ak yow tey jii tolloo génération pour nga wax ma lu ma naqari ba laal ma géwalu xaraamata njaay nga may wax. xanaa yow géwalu xaraamata njaay bi di sëy suñu kër. moo fi gën moo ëpp doole ak tamit sequñoo ak yow sëy ak yow ñaan ñu nga may ñu lay seq ak yow ñun géwal yi ñu ngi koy dégg moo fi ne moo yooyu muy utiliser moo ne ci kër yi loolu rek la ñuy fësal mais xoola ñoom ñu ko utiliser ñoom ba doom ji jigéen ji di ca xeex ak goro ba mu génn kër ga ci ñeeñoo xaraamate njaay boobu xoola après sumburu ni muy dundee waaso bi fan lay mujj moom ba tax mënta jàmmoo jëkkëram xam nga góor gis nga góor ñi ni ñu ko waali son di wan ñu ñoo yor baat bi gis nga théâtre danga koy xool di ci jànge mais bul du xool terme bi del xool lan lay tekki ki ci nekk ci rôle bu bon bi ki ci soxor ki ci iñaan ki ci def lu bon da ko xool fan lay mujj après dañ lay tekki ni lii amul sens comprendre nga buñ ko jàngee noonu day noppale ko su mu loolu muy wax tund ko gëmu ko mais série bi moo ko laaj moo tax mu ñàkk jàmm ci biir këram di reyanteeg jëkkëram mais góor ñaa ngi coalition di la won ni que carrément ñun nañ téye fii xam ñun ñoo yor baat bi loolu mooy leeral série bi après day xool sumul moom fan lay mujj. dañuy faral di gis ne jigéen ñi bu ñu meree seen jëkkër yi rek dañ koy manifester. soit bu ñu ko manifester wul ci toggukaay bi manifester ko fi nit ñi toogee di lekk wala ñu manifester ko est-ce que jigéen bu meree jëkkëram rek war na ko mën a fësal ba ñëpp di si jox. kooku du saykat. saykat na ma def.
saykat day dugg ci biir néeg bi fekk yéen a ngi ci ëtt bi ma dugg nii ci néeg bi dajeeg Omar fekk xuloo nañ biig ci guddi yaa ngi dégg yaa ngi dégg waaw parce que moo ñëw tey ma dajeeg Omar fekk jote nañ man ak moom biig ci guddi Omar mi ngi yendu ci kër gi mi ngi ci biir néeg bi sunu waa kër ci ëtt bi fi may sëy naa dugg si Omar ni ma tëll mbéj waaw mbéj est-ce que bokk na ci sëy ma toog des fois am na mbéj yoo xam mbéju nobante la day yokk mbëggeel xanaa xam am na façon harcelé yoo xam ne ak façon yuuxu yoo xam day yokk mbëggeel amour lañ am na gu jigéen ñoo xam boo tàngul dumu la nopp day feeñal seen mbëggeel il faut ngay harcelé boo jamee may vivre di la gën a nopp dama laa jox exemple ci mbéj bi maanaam tey jii yow dugg naa ci biir néeg bi rek harcelé nga ma delloo naa nag sama bunt ni pat wax ak yow ci biir néeg bi génn reewaa kër gi su ma duggaatee ci biir néeg bi ni ràtt sama kanam su ma génnee reewaa kër gi kenn du xam li xew ñu jote man ak yow tey jii dimanche jot say xarit yépp yend si di nga mujj ni kii nag mu dekkate dafa ñàkk jom du ma caractère du ma mer du ma énervé te say xarit kenn du ci am benn fay te ñëpp lay toppandoo ba ñibbi te kenn du fil benn action jeg bu mënta say dëgg ak ku tële say dëgg mooy mer ci kër ay xariti jëkkëram yëg ko ay waa këram yëg ko mais boo yewoo dëgg tey sëykat te xam li ngay def di nga wax joteeg sa jëkkër ba jote bu jeex ci biir néeg bi te waa kër gi duñu sib ni tongoo nga ak sa jëkkër meroo ngeen mais nag bu dee lu la naqari ñëpp xam ko mënoo sëy moo tax sa muñ day gaaw a jeex mais du ñëpp ñoo am maîtrise boobu moo tax nag dañoo war a jàng maîtrise boobu moo tax sëy bëri buntu maîtrise ngay jaay xanaa xam ne moo tax xale yu jigéen ñi di gaaw a sonn ci sëy parce que bu ñu muñee tey muñ suba muñ ginnaaw suba jeeg daan na xëy jooy ci guddi ba bëtam yi sadd nga génn xool ni mbooje mii tey kontaanul waaye du tey dinaa kafree mais Omar mi xëy liggéey xam na ne ki mu bàyyi ci këram jote nañ ñoom ñaata kontaanul waaye bala ngaa ñibbi sax nag ci kaw ak gàttal bala ngaa ñëw doo kanam ba nga fi bàyyi woon ba ngay xëy doo ko fekkaat dinaa jéem fa ma jaaroon ak Omar bi ñuy bëggante soo bëggee giif ba ngeen dari sëy ba léegi avant nga war a gaag yooyu am na lu ngeen jotoon dund lu neex loolu nga yàndi xanaa xamoon soo mere à chaque fois di xalaat sama jëkkër la ma defoon ak moom la ma jotoon a def ci lu ñaaw doo giif mukk il faut xale dégg ma barki si Ahmadou Bamba billahi wallahi ku ma noppaloo ci miim réew di nga ma tooñ nañ ma bàyyi may ngaale ci réew mi man la xale yi bëgg dama ni la tant que yaa ngi mer di xalaat ne Omar lu métti li ma mësoon a def ci àdduna yaa ngi koy xalaat doo giif da ngay jël bànneex bi fi jaaroon la nga mësoon a bëgganteeg moom guddi gi dàq seeni guddi soo koy science balaa muy ñëw nga giif dañ nañu bàyyi mer ba pare si jëkkër dikk taajaloo ko añ mayoo ko ndox mu naan gën a téen ni da ngay defante jël sa commande télé tiim sa télé di commandé wala nga jël sa téléphone bii tiim ko di manipuler sa jëkkër wàcc li jëndi woo ko ndax dangaa mer day gën a yéegloo góor loo mer bu dikkee nekkal ci moom may ko ndox mu naan jox ko mu lekk sa néeg na correct sañsee lu rafet bu la xoolee xool la sa xam ne yow mii kat jongo ma nga tar kàlla fekke ne li mu la bëgg a fekke boo motul moom moo leen ci ko giif sëy ay système la moo tax xale di gaaw a tàyyi Mame Mbodja dafa mel ni nañ amoon si waxtu mi ngi jeex ñu bàyyi la nga tàggatoo joxaale conseil xale yi. waru jeex waaye dafa neex. jéggi sëy dañuy ñëwaat beneen yoon mooy dàq dañuy ñëwaat. mi ngi noonu jéggi sëy dara nañu topp ma Mame Mbodja di ko déglu ndax man li may wax du pour man xale yi may topp di ma bàyyi xel may live ñuy yëg ci kaw di la wax dëgg carrément yow yaa gën a tax ma téye sama sëy yaa gën a tax ma xam ne may sëyee ku dem di live ba say noon ya la daan xas di la taf di la saaga ñoo yëg say live léegi di la apprécier kon gis nañ ci njariñ ku ma toppal yaa ngi ci erreur man lu dul sëy waxuma ko nañ góorgóorlu ci sëy te topp seen jëkkër yi ñu nag góor du ñu benn bu ñu fexee ba yam ak ñoom ñi ngi muñ nag ay jàmbaar lañ xale jigéen yi ay jàmbaar lañ nag ndax maa ngi ci jot kaa yoo xam ne xam naa ne ñi ngi sëy mais nan dolli ndax bu neexoon kenn duñu yóbbu ci kër góor naan muñal lu neex kenn du ko muñ te sëy mënoo cee génn muñ kon nañ ci gën a góorgóorlu te waslu ci àq rek ndax yàllaa ñu boole góor ñi sans ñoom ñun duñu dem sans ñoom ñun duñu dem waaye ñoom it sans ñoom duñu dem ñaar ñoo xam ne nag kenn mënta dem ba moroomam bu ñu ànd nay neex fenn neexul sëy boo am alal ak bu la sa jëkkër nopp il faut nga am loo fay muñ lu ndaw il faut nga am lu tuuti loo fay muñ luy dagg sa xol bi sa jëkkër mën naa teg étage di la jox loo bëgg loo laal yàq te ndigg la baaxut loolu la fa yàlla teg pour nga muñ ko bu guddee da ngay demee ba bët set góor yorul tus te bu guddee tarkal la mu rii tambal la ba dal bi wàcc nga gën koo nopp yaa ngi dégg dara yamul dara tollawul ku ne am nga looy mun ñun ñii di leen conseil suñu kër yi
suñu kër yii am na lu fiy muñ ñun dañuy jël suñu nii muñ jël teg ne ndax maîtriser nañ ko mën nañ koo gérer suñu bopp topp leen yéen xale yi pour di leen traiter pour nga xam fi la ngeen jaar kon say ku la ñu neex fa nga lay naax musul neex am na lu ca neex mais am na loo xam ne far force danga koy muñ yaa xam ne noo koy muñee kon nañ muñ. ban conseil ngay jox xale yi amagul jëkkër xale yi ndaw yi. xanaa ñu kepp taal rajo taal télé yàqub énergie la waaye jël sa bopp jox ko yambar yàqub énergie la góor booy jànkoog moom man waxuma jeeg ji nga xam ne ñoom sëy nañ ba pare kooku moom tarkaal la boo foyee sa bopp sa di ko gis waxatuma la jànq bi nga xam ne ndawam la yor war cee mën a am lu bari jigéen day jar junni day jar ñaari junni waaye day jar ay millions day jar ay milliards moo tax góor lu mu may jigéen jomb ko waaye lu mu la mayit da nga fexe ba mu la gën a gore na ko fekk ci yow góor jël na millions yu bari jox ko jigéen ñëw fekk ko ci moom du ko réccu nag parce que ñàkk na pexe day téye jabaram parce que bëgg na ko waaye bu sayoon fekkee ko na mu ko bëgg a fekkee ndax jëlu ko ca moom te xam na ne fii moroomu góoram moo ko fa génnee kon bu leen kenn baab bay jël seen bopp ngeen koy joxe bu leen ko wonee mbëggeel bu leen ko confirmer mbëggeel te bu leen ko dëgër laale mbëggeel jéeg bi sëy na ba pare moom sëy na ba pare kenn soxlaatu ci moom ndaw waaye du téye seen a téye boppam ndax am na jéeg joo xam tey tas nañ ci sëy te ña nga téye seen bopp ku leen jëlaat xale bu ndaw leen di fekk dina xam ne kii fawut kon fa baaxul fenn waaye rawatina xale bu jigéen bi nga xam ne mën naa am ci boppam ay milliards ay millions góor mën na koo teral nga jël sa bopp bazarde ci koo xamante amoo sax junni bu mat wala loo ndekkee nga jàmm. may ma foofu balaa may tëj li nga ne bu kenn confirmer sa mbëggeel sa bopp. waaw am na góor ñoo xamante ne nee nañ pour ñu xam ne jigéen bëgg na ko dëggantaan foog jigéen ki nanga koo jox. moo tax ndaw yëpp jeex. góor ñi loolu lañ leen gëmloo mais taxuñu takk la ñaata jigéen fi joxe seen ndaw te taxuñu takk leen. ñaata jigéen lañ la confirmer ma sa mbëggeel jox ma sa bopp nga jox leen ko ñu naat saay ba mu neex ni la fi ñukk dem takki ko am ndaw ñaata góor a fi jël ndaw yi jigéen te takkuñu ci kenn kon war ma sama mbëggeel du ma la ko woon sama bopp la ma lay woon ci face à face la ma lay woon ci ay fleur la ma lay woon ci amour ko fóonante bu la doyut jam fa keppal rat li yàqu ci yow la ne mën naa jël sa ndaw jël ndawu keneen te du feeñ ci moom te yow sa ndaw c'est fini ah perte nga ko te mën nga ci am lu ne te mën na laa valeur ci lu ne te mën na laa yokk jom ëllëg dina tax kenn du la yàpp kenn du la xas kenn du la dépassé waaye jël sa bopp jox ko góor ñu saax-saaxee ba mu jeex tàkk naan la wan ma sa mbëggeel nga wane ba mu jeex loolu daa tax sa ñu gëm ni bëgg nga leen góor yi foo yii jii ni nga xamante ni moo sargal xaaj bépp ñoroo garab yóbbu dam juróom-ñaari yoon nga jël sa bopp di ko wane mbëggeel ci xale bu ndaw bu xamagul dara ma la koy jox nii comme ça sur le plan nii di la ko tegal naan dama lay wan sama mbëggeel bëggoo kenn ñu ngi lay nax yaa ngi suruxan góor xanaa xamoon ni góor en général jigéen ji ko jafe mu xam ni kii tee na boppam xarit ci ba sonn mënu ko am kooku la gën a fonk te buy takk moom lay takk pas ki nga xam ne saa yu fëggee fekk ko ci biir néegam bii dem nag léegi ba góor ñi daw jigéen jigéen yomb ba góor di ko daw ci xale yu ndaw yu tuuti mën a am seen bopp lu ne rafet lool mel nu leen neex dem di fëggi góor di ko jox sa bopp sur le plateau doo ci am sax loo ndekkee bu paree ab téeméer lay sànni wala ñaar téeméer nga dem ak sa bopp perte mënu koo romb dañ wodduwaat góor ñi dañuy ndaxaate ñoo la gën a xam li baax kuñ ci këll-këlle ba nga mel ni pataas bu yàqu tas la ba nga tasar barke Seex Ahmadu Bamba xale bu ndaw la ñuy dem takk ji ñoo la ko gën a bëgg kon nañu góor-góorlu te bàyyi seen bopp bi ñu wanee seen bëggeel loolu kenn du ci wanee mbëggeel ñun bu njëkk dañ la daan wax naan la soo ma bëggee ma laaj sama bopp pour ñun boo ñu laajee suñu bopp bëggooñu bul bee tourné waaw ñun boo ñu laajee suñu bopp ñu dañ naan bëggooñu te boobu pour góor xam ni nga war doo gis sa pooj bii da la koy wax te bu la koy wax da la koy dee damaa bëgg nga jox sa bopp comprendre man damaa naroon tëj sax mais xaaral ma laaj la di ma laaj nag bul tëjal loo laaj ma tontu parce que am na xam nga ma wax naa sànq góor mais am na xale jigéen yoo xamante ne ñoom en personne ñoom ñoo naan dañuy dem ñoom ñooy fekk ji góor ñi ba pare di leen laaj seen bopp bu ko góor ki bañee ñu ne ko xanaa dangaa yambar wala doo góor maa ko gis ci ay xale yu jigéen yu ndaw maa ko gis kuy liggéey ku ne di nga gis lu ne am na xale yu jigéen yoo xam barke Seex Ahmadu Bamba bu guddee góor ñee leen di daw ñoom ñooy wari góor ñi waaw góor ñee daw ñoom di làqatu te barke Rasulullaay laax ñoo raw per danoo weex tàll mais amaguñ 20 ans seen taat yëpp a bàyyi ko la ci woon ginnaaw nga yuuxu danoo jeex tàgg vide la ñu def te joxuñu kenn seen xoolal bu kii paree ju paaskale jëlal booy bi te dem fekkee te amoo ci tus nekk ci biiri góor ñu lay paasante comme ça ci xale bu ndaw te mën a am sa bopp lu ne xale dañ nekk nit te léegi li ma ci jaaxal dañoo précoce dangay am rek 16 ans 17 ans toll nu la neex topp sa taar jàpp sa bopp mag topp sa taar nag di def lu la saf te fekk dama goo fenn mën nga am ci góor lu ne
góor ñi jël la yàqate la paasante la koo ngorool defe ne yow moom sa bopp rek nga ko war a mottali ko mu nekk ak yow te du ñam ci kenn dangay ngoroog Omar defe ne yow moom mu nekk ca yow ba doyal nga dem ca bàcc mu nekk yow ba doyal yow ka lay takk lu muy fekk ci yow fekk na nga màndi fekk na nga doyul sëkk kooku sax bu amul ful la dëgg dootu la mën a satisfaire ndax teel nga xam li ngay xam nan caaxaan nañ bàyyi seen caaxaan yi góor boo bañee mu sonal la bul ko jéem a xam bu lay cuq boo koy cuq ba ñam ko parce que Sëriñ Bamba fu heure bi ca di nga ko ñami loo xamul la kumpale ci yow noppaleeku nga mais nag booy sob nag ak a raasaatu ba dem ñami ko jigéen di summeeku taxaw jàkkaarlu góor ñu la solo sa yére te dem allahu akbar est-ce que góor yooyu mi ngi amati ba tey am na sànq sama life bi yam ngeen ci am na góor ñu koy def parce que ñoom nee na ku ñu bëgg duñu jël sa ndaw mais du góor ñu koy def noonu am na ñoo xam ne ñoom nobbu ñu la bëgg ñu dañuy jël sa ndaw pour teg la après seen yoon nekku ci de yaa xam noo koy seeree nga pett loolu ndax yaa bëgg fo pourquoi pas ñu bëgg a jël fawum taat di ko dund ay taat dong la ni fooye suñu génération loolu la ñu ëppee woon sens ña nga ca palaliin ya ña nga ca ooyoo ya ña nga ca foma ña nga ca dàqante ba waaye xale yi yor seen téléphone taat rek la ñuy lijjanti taat kese topp jantal mais ni entraîné ba taxaw ku ne di wëri foo ko wéeteeg moom ku ne di wé yow bu ñu la doxalante yow sax dañuy naan si woo wéeteeg yow mais affaire dafa garaaw la provoqué commencement rek ñu ne la rendez-vous nan daje nga fekk leen seen kër ñu delloo ndànk buntu ba cukkuri la nga dellu perte ci zéro waaye xale jigéen nan nekk nit ñoom nag gis nga jigéen nag moo mën a defar société bi ki cool yi bari nag ñoom ñëpp bu ñu woodu woon carré takk seen sëri ba mu dëgër léegi góor ñi réglé ndax ku bëgg a photo gisoo foofu di nga réglé mais ñoom ni ñu ko yombalee góor ñi moo ëpp te dañoo am valeur yàlla dañoo taral lépp ci jigéen ñi la lépp ci jigéen ñi la surtout xale yu ndaw mais am na góor ñu génération bu ndaw bii waaye ko ñi bu ndoyee waa seen bopp la am na góor ñoo xam ne ñoom ñoo lay topp ba nga sës di la provoqué duñ la bàyyi dama baax bu la provoqué ba xoolal nobanteel ba mu neex mais samay taat joxewu ma ko ku ne am nga ci droit kenn mënu tee ñu nobante parce que ñun ñii di wax ak yéen ba ñuy xale dañ naan nobante mais bokkuñu woon nu nobantee ñun dañ daan daw pour sauver suñu bopp à chaque fois daaw ñu la ñemee jege yenn jege yante pour sauver suñu bopp yàlla dafa am lu mu def ci góor ak jigéen moo tax des fois jigéen dina jox boppam góor ba pare génn réccu fekk ku góor ko fa nga koy yegg la góor bu paramee say ween jur góor say nopp sax salaam ñu def ci lu rëy waaye rooy def boo ko jox da koy teg bànneex la rek yëg-yëg la plaisir la moo tax boo bañee yegg ak moom fenn bul ko fréquenté te bul wéet surtout ki nga bëgg soo bañee soreek moom daw ko bul nangu benn wéetaay bi ndax foofu saytaane daf fay dugg te mën na laa attaqué te mën naa def lu garaaw moo tax daw ba raw ci ngóoro la bokk mais à chaque fois bëgg naa Omar te fu ma toog maa ngi ko bëgg a seeti ñuy wéet ma nag moom delloo bunt bi teg son bi muy neex ma tëdd ak moom jël sama bopp njëkkalaay ko ci dëndam bi muy jëndal meet day yëg dara su yëgee dara nag loo fa jëlee yaa tooñ sa bopp moo tax jigéen bëggee rek day gàtt tànk te wàññi fréquentation ci góor ndax acier la rek buñ jigéen rek saytaane dugg leen kon nañu moytu te xam li yàq ci ñoom la ne te xale jigéen yaa ngi jonga ma rafet ba dee waaye koo ci teg loxo xeeb ko barki rasulaay koo ci teg loxo rek xeeb ko parce que day daal di bàyyeeku wala mu teel laa attaqué teel a jëli sa geño gee lamb ko góor na ku ko lamb ba mu yéeg foo nekk dina la fa fëgg xanaa déggoo rapport boobu lu mu wax yaa ma tooñ wala maa la tooñ yaa ma provoqué ba ma xooñ yaa ma seet si toog ma loxo ma yëngal si seeg si xobu ne nag ma rapport dama leen déglu ndax waaye moom dafa neex mais góor ñi tam dañ leen a war a yedd ñoom tamit ñu bàyyi xale yu jigéen ñoom góor àll bu ñoo bàyyi xale yu jigéen ñi kat góor ñi mënuñoo bàyyi xale yu jigéen ñi kat xale yu jigéen ñi yàlla la fàcce pour góor ñi di mais war nañoo mën téye seen bopp bu jigéen nangu ta téye boppam na góor a téye boppam mais ñu xam ne seen comme jigéen ngay jox ko mu summeeku góor kay boo ko xoolee mu summeeku te ñoom dañoo gaaw a summeeku fi mu toll ni boo xamee damaa gaaw a summeeku lay yàqu ci man la da ngay daw nan ba góor ñi ñuy seeti ci di wéet ak ñoom di dem ci hôtel yeeg nu mu tuddati place yi ak doo dàq place yi rek mi ngi toj góor dugal jigéen ci piscine ndànk aj ay tànkam ndànk rof ko allahu akbar lu ci dëkk bu ko wax yàlla bu ñu la fekk yóbbu la jomaay daal nañu dimbali waa am defaraat daal réew mi daal da ko defaraat parce que des fois nga gis ko léegi ba ci internet bi bala maa di nga am boo jëmbaay mooy yàq xale yi yéen xale yi nga xamante ni nga gis internet bu góor di ci tëdd jigéen directement ci biir piscine internet bi nga koy gis waan boo daa fekk fit bi ci xale yi la man mii la ñu xam dama koo xam parce que Rasulullah xale yi 2000 yi jëm kaw la ñu xam xaw ma ko te fit bu nu am xaw ma ko de parce que man lépp lu may wax ci sëy lay doon kon man ku may topp loo jàngee ci man yóbbul ca sëy ba mais néew ma kenn demal nga nekk ca xale yu góor ñu lay pomti pante te noonu laa fiire nag bëgguma kenn kuy caaxaan surtout xale bu jigéen bi nga xamante ni dafa gàdde ndawam
kooku dafa war a téye boppam ndaw dafa cher te dafa riis certificat la ci say fondement la ci du ay caaxaan ni ñu ko cofee léegi nag ndax nëbb bi leen góor ñi di nëbbal ngeen cof ko ba tax ngeen di bazarder seen bopp conséquences yi ëllëg lay doon kon takku leen te téye seen digg yi te xam yéene kan. Maman Mbodja am na solo kontaan nañ torop si jàkkaarloo bi ak waxtaan bi dañ neex na nag waaye xam nga rek heure bee ñu téye dañuy ñëwaat incha allah beneen yoon. yàlla baax na taabu jigéen kontaan naa man tamit di te nuyuwaale sama taabu góor bi tarkaal Omar yàlla moo ñu boole Omar kër gi sa kër la saa yoo soxlaa dikkal site bu ma mën di liggéeyal nag kaay yoo waxante dëgg yaa ma ko gënal ndax yaa yor sama site yaa may publier yaa tax sama site di naaw di tëb kon yow ku fi ñëw rek fii sa kër la sa place saa yoo ma soxlaa dikkal ñu ràcc wax lu mu saf nu paree sànni ci réew mi dëkk bi yëngu. merci beaucoup taabu jigéen. la wax suñu président bi am ñaari jabar xale góor ne léegi ñaari jabar dafa xew. man dakk jaar de man daal góor ñi ma lu ma leen di wax ñaar moom ma sa xew. président ñaar la yor surtout nag ministre ba ñaar est-ce que yéen a ngi seetlu loolu. président ñaar premier ministre ñaar ku njur ay loo du ñu xam sa gëdd góor da ngay aye fii aye fee ñu lay pamti pamte te ku du tukki doo xam fu dëkk neexee def naa ci vidéo Omar monté ko. yaa ngi may fit góor ñi. kin bokkul cafin maa fekk suppu kànja bokkuñu guu aw ak ñaareel la ni saf du benn takki leen. yaa ngi may fit góor ñi. ah koy waxal yow am na jeeg joo xam ni da seen jëkkër ne ci leen saf moo leen gën a wujje. jeune marié dañ lay mere. mais sunu président yi wane nañ bon exemple takki leen jigéen ñi ëpp góor ñi. dëgg la tarkalla te góoru jantal meen a raar. góor am na góoree fi baree tut góor ñaa ngi fi nag mais góor gu góori mën a yor jigéen jox cër jigéen jox gëdd jigéen téye jigéen te yàlla rek tax moo bareetul. moo tax nag comme góor ñaa ngi fi jigéen ñaa ngi fi jongama ku la gën a mujjee juddu gën laa jongama nañ takk ci xale yi takk ci ñaar ñi sentir jeeg takki jeeg ñi sentir xale takki xale. ñaar dëkk bi yëpp ñaar. d'accord Maman Mbodja ñun dañuy ñëwaat. góoru benn jabar bu dee day màttu te buñ koy suul lañ koy juutal. góoru benn jabar dundul. góor ñaar jabar nag. day dund. dina parce que mu ngi coppet ci biir ndong ci biir ni ko rajax muy neex. àdduna yàllaa ko moom nañ dégg. Maman Mbodja lii moo tax xale yi di la wër. man lañ bëgg. amal jàmm ju bari kontaan nañ trop si jàkkaarloo bi.